أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. السلام عليكم ورحمة الله وكي جناب نلن نيو نمو غني تدي زيار لن نمو غني سلي نلن نيان الفنين طل يالا دي لن دول لبارك أكلير ñuy sakku ñaan ci yeen ñu bokk ñun ñepp di sante di santati di sédé ni ñi yalla di baxé barké ak lèr té ñuy ñaan sa yu ñu yéwo yalla nañu défal yoolu qur'an al fajr inna qur'an al fajr kana mashhuda té way di tassaré barké ak lèr fépp ci ñepp ñu dess ci sen qur'an al fajr ci darsu sayyidatuna maryam bobu nek ci suratu ali imran té ñu tollu fi zakaria don ñaané yalla te ñaan bi mu wutal ko formule way itam mu wutal ko barab te moy demul n'importe où dafa dem ci mihrab ba fa nga xamanteni fa la wa pench mi wajal ni kuy jaamu yalla fofu ngay dem ku bëgg wéet ak yalla fofu ngay dem te itam pench mi ci aada ñu téré won ko jigen ni da yalla def ci mashi'a mom moy liko neex ben xale bu jigen buñu ko parénel far dekké ko mom mi yonent bu ñëwé fekk ko fa xale bu jigen ba gën ka farlu ci mihrab ba muy koy laaj teranga yi muy am fan la koy jëlé xale bu jigen bi ni ko duma joggé fi fi lamay fekk mu xamni kon ndekete mihrab ba ku fa dess mën nga fa amé dara da non la yalla di woné ay mandarga yitam dafa am barab yo xamni dafa def barké dafa teranga bu nit ñi di dem di fa wuti wala mu def ko placeu qabul ba nit ñi buñu bëggé sen ñaan nangu ñu daw laqtu ji fofa mihrab ci la bok motax mu né kullama dakhala 'alayha zakariya al-mihrab wajada 'indaha rizqan قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب سايو زكريا دوجي سي محراب بي رك ñar da nako yem moy musul ñew ta fekk fa maryam kon dafa melni maryam ci mihrab ba la dekk te ndeysan lol la yaay ji beggoon beggoon dom bu goor yalla may ko dom bu jigen mu nek xale rek tak ci mihrab ba waye leneen liko yem moy sa yu ñewé ci mihrab da fay fekk mom bu narone ndeysaan yene wutal xale bu jigen bi lu mu lek bu ñewé dana fa fekk lu dakk la mu ko narona wajal waye dana fa fekk lo xamanteni sax nature bi meññu ko ci jamono bob muy ay fruit hors saison mu jaaxal ko nak muniko anna laki haza wa li fu ko jele da waxon na la bokku na ci yaru xale bu jigen nga diko laaj teranga yim koy dimay gis ci mom te jëndelo ko ko yow mi way juram fan la ko jele ndax famu ko jele dagan na ndax yell na ndax jaaduna anna laki hadha waye xale bu jigen bi tontom ndaysan ci pare wam moy wa min indillah de wallahi wuti wumako fi la tok mu fekk sima fi inna allaha yarzuqu man yasha'u bighayri hisab ndax yalla jeufandiko nonu ci weursak moy nu ko neex la koy defe ki lu amul condition waye condition yoy ci yalla la budé ci doomu adama amna condition moy nga sax ci mihrab bi ta mihrab bi limuy jëmmal moy direction bi nga wara djublu pour jaamu sa borom ta du direction géographique direction spirituelle motax mune fanadathul malaika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab bako malaika yi di wo fek mu jital ñaan ba mu ñaanon borom ba niko rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba yalla xale bu jigen bi la njabot bu rafet la njabot bu bax la njabot bu jek la njabot bu ñeppon xemem am la muniko kon ma ngi lay ñaan yalla na nga ma may ku melni mom habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'u du'a ba ta lañ nekkon demb ila wax nan ben tonalité bobu rek mo am ci alcorane fo jele samia dindi déterminant bi muy yalla di dégg fep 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 fo fogeul fo fogeul ndaysan xam nga li ngeen tuddé ultrason te bokay nat ci nature bi bo démé ci ñi gëstu ndaysan fièvre bi ñu tuddé surdité te moy teux
dañ lay wax yi ñi instrument yi ñi liggéey ni ñi fan lañuy commencer di détecter son ak fan la nopp adama commencer son diko déranger fan la commencer diko détecter muy ay décibel yu new mu dem ba fa ko décibel di déranger mu am intervalle bo xamanteni kon fa la deggum calibré wu waye budé yalla yow li nga déggul mom dégg nako motax mo né musma'i man fil qubur yalla degg na ñi ci bammel yi parce que ñi ci bammel yi amna dialogue bu ñu def ak seen borom lo xamanteni ruh la ca barzakh kenn degg ko yalla rek moko degg motax mu ne ko ma anta bi musma'i man fil qubur in anta illa nazir est ce da nga degg li xew ci bammel yi xam nga sayyidna ali ndaysan musul nako def pour rek jangale farlu ci aduna mu ñew ndaysan fele baqiya ca madinatul munawwar dal di nuyo assalamu alaykum yen ñu teud fi ma ngi len ni nuyo wa bi ngeen ma fay ta fek moko def exprès mise en scène la doon def ma ngi len ni nuyo wa du ngeen ma fay mu ne tek ba yag mu ne su ngeen mënon fay fay ma mu tok ba yag mu la jaat len wa ma laaj len yen ñu teud fi bu len yalla delo won sen ruh ngeen ñew aduna nu ngeen ñu doxale di ngeen ma wuyu mu tourner à la ronde mu ne su ngeen ma mënon wuyu de li ngeen may tontu da ngeen ma nan luñu doon def ci lu bax danañu ko xeb te luñu doon def ci safan danañu ko du moyu te gis nga yalla ngi anticiper dialogue bobu ndaysan ñoñu nga xamanteni buñu ñewé yowmal qiyam yalla da lay nan ah waaw yeen lutax ngeen sagganon ci aduna dañ ko nan rabbana arji'na na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal ay yalla boñu dolo won aduna kon de dañu soppi ni ñi doxé bay ba sax ci lu yu sax ci lu yu bobu nak mom la alquran wax fi ci zakaria ta moy qa'imun yusalli moy sax tem ci di deeyok sa borom fofu la sax ci lu yu nek na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal moy qa'imun yusalli parce que malaaka yi biñuy ñew ci zakaria ta foguko bobu mom yonne na reketam xam nga ki ñu ne dañu ubbi ben poste bo xamni high profile la ku mu neex nak mën nga postuler waye danañu ko chamber ba dañu koy def short list moy ñi ñu yaakar ni rek eligible nañ ci poste bi ñoñu rek lañuy contacter bu ko defé yow nga yobbu sa candidature ngeen nek junnek nangam ñu tan ci fukk ñoo xamanteni ñoñu rek lañu communiquer bu ko defé yow nga tok ba yag nga dégg sa ben morom ñila nangam bañu postuler won kat man dañ ma wo nga ni ah man de kenn woowuma moy booba yow nga ca agul sa éligibilité agu ca fanadatul malaika malaaka yi ku ñu waxal rek am nga cër ci sa borom ku ñu waxal rek am nga cër ci sa borom te moy ndaysan man na la jox benen misal rek ñu tok ci salle d'attente di xaar kilifa bo xamni ñepp ko bëgg gis ta ñafa tok ñepp xam nañ ni kilifa gi jotam mayuko mu gis ñepp waye am ngeen chance dugg ci salle d'attente bi ta bu ngeen fa nekké fukk ñu né kilifa gi kat tay ñett nit rek la mëna gis waye ñett nit ñi kat c'est à sa discrétion yo togal rek xaar di tok ba yag ki nga xamanteni mom moy dox digënté kilifa gi ak ñi ci salle d'attente bi yow koku boko gisé ñaari attente ngay am ci mom moy mu tuddu sa tour yobul la ba ci mom waye bu tuddé sa tour rek moy am nga cër tay fanadatul malaika lolo dal zakaria ta moy ba mu ñaané yalla rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a bobu mu ko wax ma ngay deglu ah yalla yow de fa ngay deggé du fi ta yow ñaan yépp nga dégg bu xol ak bu xel ak lélé nga ñaan yalla lo xamni do ko tuddu lélé nga mebeut ci sa xol lo xamanteni do ko tuddu da fek yalla yep lay deg ndax mom ma nga ci source ba fa muy balle fa lay deg ndaysan bu ko defé lol la zakaria waxon ndaysan ne innaka sami'ud du'a yow ñaan yep nga deg bu mankagne bak bu saraxu le bak bu mbott di yalla deg na ñaanu mbott deg na ñaanu pep xam nga lamu wax ni wala habatin fi dhulumatil ard pep biñu duggal ci bir suuf da mu ñaan yalla jeb bi pour meñni pour dundal nit wala dundal rap en tout cas dundal ko xamanteni borom ruh la pep bobu yalla deg na ñaanam ci bir ci dans les profondeurs de la terre la wala habatin fi dhulumatil ard motax zakaria ni ko innaka sami'ud du'a
ta sami'u du'a bokuna ci sirru ñaan bokay wax nga jema dem au-delà de yow mi ni rek baña égoïste rek yam ci sa ñaan motax ñu bëgg boy ñaan nga yéne walé ñëpp da ngay ñaan du yiw waxon nañ ko barki demb wala demb ñent yi nga xamanteni moy sunna ñaan boy ñaan ñaanal yalla kessé bul ñaan kenen boy ñaan ñaanal yalla lu dagan bu ko ñaan lu aram boy ñaan bul ñaan yalla wër ko ci dikka iñaané nit ba nga diko xexé kenen ta boy ñaan bul jox yalla condition waye ñaan lu dagan yene walé ci ñepp bokku na ci sirru qabul lol nak la zakaria wax innaka sami'u du'a yow deg nga ñaan yépp sama boss ak bossu kenen ta boy nangu faral nangu yépp rek xam nga sayyidna husayn bo démé ci formule istighfaram yoy ngay gis ndaysan mu nan yalla ni ma lay ñaané nga dima jéggal sama bakkar ma ngi koy yéné walé ñepp nga jéggalalé len sen bakkar ta lolo jaadu boy ñaan da ngay ñaanalé ñepp ta da nga bu lako yalla boko yéné sa bop yéné ko ñepp ta lolo la sang ba waxon kat daf né bu len yakkar ni mukk di ngeen dugg aljanna te gemu len ñu ne tek mu ne bu len yakkar ni mukk sen ngeum wirna te lulul li ngeen yene sen bop da ngeen ko yene sen morom waxul morom rek la wax morom nit morom sa morom rek la wax ko dajel rek yene ko jam lol mo geuna woor lol la zakaria wax ci innaka sami'u du'a moy yalla sama ñaan ni nga ko degge non nga degge ñaanu ñep kon nak yalla nga nangu ñep fanadatul malaika malaika yi woko fek mom ma nga taxaw yusalli fil mihrab mihrab dafa bokku ci dafa bokku ci manam xamna li jëmmal sociologie moyen orient mihrab ci la bok gis nga ñom bo démé ci sen jakk yi toujours bo démé da nga fay fekk ñuy bind fanadatul malaika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab bo démé ci jakk amr ibn as ba la nek misra ci kër da ngay gis ñu bind ko fa bo duggé ci bir neysan citadelu salahuddin al-ayyubi tam jakka ba ca nek bind nañ ko ca bo visiter biuru yusuf jakkay bo demé moyen orient jakk yu bari am nga ñom dañu nek à la frontière ci digënté chrétien yi ak julit yi te bokku na ci sen épithète mystique chrétienne bobu mihrab ak niñu ko doon tabaxé bokku na ci forme yuñ ko doon jox bo demé nak dañ ko sopp lool ta fekk mo doon sen barab bi nga xamanteni ba legui xawmu nu nga waxe bo demé ci suñu mbokk chrétien yi église fofu nga xamanteni fa ngay dem di confesser wu ben ruqul rek ci église bi bokul ak yenen endroit yi mihrab bi non la yagge ci ñom waye buñu fa mësana dem dañu fa daan tok buñu fa joggé ndax am nañu yaakar ni buñu fa togué buñu fa taxawé ñaan fa yalla yalla may leen motax mu ne wa huwa qa'imun ma nga fa taxaw waxon na la taxaway bi nak du taxaway yu fisigu ñaari tank taxaway yu pass pass la ak responsabilité ak yaakar ta moy ni nga amé won énergie daw dem di ñaan yalla na nga fexé ba état d'esprit ba nga doon ñaané yalla bul ci jog bu féké da nga bëgg yalla may la waye xam nga ndaysan ñu ni la nangam bi kat formule bi kat boko bëggé jëfëndiko da ngay dem wut yéré bu bess da nga fexé ba ki la koy ñawal na yor ñap ta bu koy ñaw na jublu penku bo paré bokay sol na nga sangu set boko solé na nga dem ci barap bo xamanteni kenn musu fa soupsoné ni def nañu fa leneen ludul jaamu yalla mihrab ci la bok lolo taxone ñu daan fex dem ci mihrab yi da xana mihrab dañu ko protéger won ñongal ko ba kenn xalaatu fa leneen ludul tonalité yalla rek mom mo fa doon émettre te moy lim wax wa annal masajid lillahi jakay yalla rek la fala tad'u ma'a allahi ahadan fex la bu len fa wo kenen kudul yalla waye buñu la waxé nonu nga dem ci ndaysan ci mihrab da ngay fexé nak ba condition yoy ñu la waxoon bo ca démé sol yéré bu bess djublu penku ndaysan selal sa yéné ak am solo la suñu wayjur bu baax ba serigne salih mbak radiyallahu anhu waxoon yénenté ko selal sa yéné nga ñaan yalla nak ci état d'esprit bobu nga fexé ba dess ca ko koy wax waqaim nga fexé ba dess ca yusalli fil mihrab nga def ci état d'esprit julli bi ta moy ni ngay tuddé yalla diko kañ ci sa xol diko téwlu di yéné bëgg li nga mebet nga bëgg ko nga fexé ba qa'imun nga dess ja bul joggé ci état d'esprit wow ta moy bul fa joggé rek ndaysan li yalla wax naan ndaysan amna ño xamanteni kat buñu nekké ci tolof fa idha rakibu fil fulki ñu né buñu da'awullaha mukhlisina lahu ddin
bu ñu nekké ci tolof tolof wala ñu am soxla wala ñu mebet wala ñuy tukki rek ñu daldi raxasat seen xol de nga wax bi da'u Allah mukhlisina lahu din ñu raxasat seen xol ba mu sel waye falamma najahum ila al-barr idha hum yushrikun suma len defale sen soxla ba mu bax rek ñu delu wat ci sen aada moy lan moy bokalé waaw moy duñ ko sax amna ño xamanteni buñu koy def ndaysan dañ koy def sans conscience luñu ko sax yek ndax dafa dañ ko tam ko defé qa'imun yusalli bi ndaysan lol lay firi te moy nga dess ci tonalité bobu nga don ñaané yalla fexé ba do ci djuk parce que bo xolé digënté yi formule yi dafa am lu yéme lu fi am moy li physicien yi di wax simultanéité manam bo commencé ci fa naka la ko waxé ti bo commencé ci manana bimu ne annalaki hadha qalat wa min indillah inna allaha yarzuqu man yasha bighayri hisab aya bi day daanu aya ba ca top moy hunalika bo commencé ci hunalika ba xam nga hunalika ci arab da fay décrire temps di décrire espace moy ci moment boba ci barab boba fofa nona lolou la di wax fofa nona hunalika fofa la simultanéité bi commencé di ci top yépp dafa melni digënté bi dara dogu fi hunalika yi yépp xewna fa daa wona ñaan composé na zakaria rabbahu boromba qala mu wax ko rabbi borombi gis nga waxuko rabbi yow mi nga xamanteni ya mom lepp ta ñaar yi bokul ci alquran xamna xeyna dinañ ci mësa ñew rabbi ak rabbi bokul ta bo xolé rek diñ ko gis ci vocabulaire rabbi yow mi borom lepp habli yal na nga ma teub yal na nga ma bax yal na nga may li mu yey ma mu ñeel ma mu muy lo xamanteni da nga mako baxé pour man min la dun ko mu bayé ko ci yow bi jaar ci intermédiaire kenn du ñew di ma ci sonal ëlëk nama ba nga fi amé problème mala défalon li zurriyatan jabot tayyibatan butey bu bax bu jekk bo xamanteni da fay jog rek jup waja'alhu rabbi radiyan bam ko wax ci fele han innaka yaw de sami'u du'a ikuy deg ya ko ent yaw ikuy deg ya ko may deg kuy deg yalla la may deg ndaysan bo deme ci hizbu sayfi mom la sang ba don wax nan wa ashhadu annaka hayyun lam tarisil hayata min hayyin ak hayyun qabla kulli hayyin wa hayyun ba'da kulli mayyitin yaw ku am dundu rek ci sa dundu la tankay te yaw ta sa dundu tankay woko fenn moy kuy deg rek yalla la may deg sami'u du'a yep na nga deg ñaan yep biñu wax ak biñu waxul ak biñu mebet ak biñu lak ci biñu bind ci chinois bañu lak ci japonais bañu lak yep ñaan yep formule yep tonalité yep ko koy sami'u du'a ben yon la ñew ci alcorane setal lool rek ak nimu matalé fanadatul malaika malaika yi dal di koy wo wa huwa qa'imun fek famu nek jogu fa hunalika ba ngay fek ci wat ci qa'imun famu nek jogu fa ci taxaway jogu fa ci état d'esprit jogu fa ci zikr jogu fa ci deeyok yalla jogu fa yusalli ma nga ci farata julli fil mihrab ci fofu non ci mihrab ba ta moy barabu ñaan ba nga xamanteni ku fa dem yaakar nga ne ñaan sa ñaan dina nangu fanadatul malaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab wa xolal hunalika ba fa ba ci fanadatul malaika simultanéité mo fa am motax ñaanu zakaria bi dafa yeme waye nak deglul xamna lolu ëlëk lañ ci ñew inshallah moy liko yalla di tontu annallaha liko malaika yi wax malaka yi dañu ko ni tam mbok yi gis nga malaka yi bo setlo ci alquran fu ñi wax ak nit li ñu jang tay ci suratu maryam fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyan wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit 'alayki rutban janiyan fakuli washrabi wa qarri 'aynan fa imma tarayinna min albashari ahadan malaka yi bu ñi communiquer ak nit rek moy yalla narna defal koku teranga bo xamanteni teranga bu exceptionnel la gis nga lim wax sayyidatuna maryam daf ko ni préparer tay do joté ak mindeef manam mindeef bashar do mo adama lañ ci djublu kon benen espèce bi ngay jotel te moy ki yalla yabal mu ñew fanadatul malaika motax baat bobu lu mata setlu ci alquran la te budé baatu fanada bi tay tam bokku na ci vocabulaire yi nga xamanteni vocabulaireu dialogue la yalla dana ndeysan wote ñu yenen ti itam dana ñu wote
ñeneen ñi dinañ wootante. Boo xoolee wazannuni ba ca suratu anbiya moy surat 21 suma jumul verset 87 lay tollol wazannuni idhhaba mughadiban fadanna an lan naqdir alayhi fanada fi zulumati ma ngay deeyok boromam fekk ma nga ci bir lendem ya an la ilaha illa anta fi fanadathu al malaika wa huwa qa'imun an allah bu ci nek rek da fay am numu andi comme message xolal wala qad nadana nuhun falan ya'mal mujibun yalla neena sama yonenti dañ may wo deglul bi bu nuh la bi bu yunus la han waye man tam dana len wo iznadahu rabbuhu kay bil wadi al muqaddas tuwa man wona musa ta bobu fogu ko won ta may bamou lenne umkusu inni anastu naran xaar len ma fi lale may gis kat buma fa deme dana fa jele aw ajidu ala nari hudan dana fa jele gilint buma ñew talal len wala ma jele fa orientation comme dañu reer ci all bi mu ngi taw ta orientation yi gën ci orientation yi moy nubuwa ndax koku yep la bolé géographique et spirituel la bolé setlul bu ayyuba wa ayyuba iznada rabbahu anni massan yadur wa nuhan iznada rabbahu fastajabna wa zakariya bi iznada rabbahu bele ca rabbi la tadharni fardan ta nada bi dafa ñew ba ci lima la wax ci tonalité julli bi nga xamanteni yusalli fil mihrab bi yusalli bi mën na firi julli farata waye mën na firi itam julli ci walu communication nga xamanteni tabarakallah te itam lolou dafa bok ci farata julli bokki dafa melni ma ngi bëgg guddal bi bu ëllëgé inshallah ñu ñew ci li nga xamanteni mom la yalla wuyu ta moy annallahu yubashshiruka bi ak la ci top moy bonus assalamu alaykum لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة